ñu naa ñëpp fi laay tàmbale yéen ci sunu revue de presse sa kaas kafe nga guux bala ngay naan mbay si mu leex yi gon jox ma wax leen li xew ci réew askan sunu gaal yëg la kaay gi ne tuuma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci table ji déglu ay yow femme bi nga xamante ni yëg la kaay gi ne am na lu tolloo 90 ans ci jëmi boppam moom la ñu faat ca village boobee di wóy ci turu village yu Bulal li nag drame familial dëgg lees ko mën a dippee ñu xeex jote seen biir ci ak famille yëg la kaay gi naan man femme bu am 90 ans ñu yoon ko jaasi xarit mu faatu yëg la kaay gi naan man mbir mu yéeme te doy waar lii di lu ci wax kay jar naa waxtaane foog su public la kaay naan man li xew fa Bulal la xewee waa ji nga xamante ni moo def lii femme bi la ci jëmi boppam laa la wax waay kii ab goroom ci jëmi boppam bu góor moo ko def lii la yëgle kaay gi naan man kooko sax itam nag mag la de yëgle kaay gi ne am na 79 ans lay la mooy loo war a mën a joteeg sa goro bii ba jël jeesi ni ko xëntin lii jara waxtaane jàppees nanu ki nga xamante ni moo faat femme bi maire bi ci jëmi boppam màggatu koj koroj gu am 90 ans gi le yóbbu nañ koo garde à vue luñ koy toppee ñu ni meurtre faat doomu aadama ci jëmi boppam lees koy toppee ëpp naa def kii kat li mu defa rëy ba àgg ci lool ca Medina réew mi quotidien borom équilibre notre credo nee jenn su ndaw lan fa fekk mu faatu ci aw appartement ay waay bi la femme lan moo ko war a faat ci appartement bi la looloo jara waxtaane ndaw si amul borom kër yëgle kaay gi naan man moom doo nga dëkkoon amul doom moom lan fekk ci aw appartement mu faat enquête baa ngay dox ñu def réew mi daal daa wóoratul waa ji nga xamante ni waa Gambie ñoo ngi ko doon wër depuis 2020 mënuñoo fexe ba daal di koo gis yëgle kaay gi naan man lu mu def ba Gambie di ko wër yëgle kaay gi ne moom ci jëm boppam daa faat nit ba pare daal di rëcc ca prison ba mbete prison bi rek mbete Michael Scofield kaay ma xamal la waaye ci jëmi boppam nekk ci sa saalom rek di daw takk deri Gambie di leen daw takk deri Gambie di leen daw ñuy wër ak seet bii sa saalom gën a yàgg moom Bouba Dramé mii leen libération yëgle kaay wax ni noonu la tudd nay leer te julul lanu ko jàppe ngooy ko ngay seet lii rek 2020 ba négé ni ñu koy wër mënuñoo fexe ba gis ko ca julul lanu ko fekk ni ko niip tee ni ko yow da ngaa faat ba noppi ñu tëj la nga invadé rëcc ci aw kaso lii duñu ko nangu tee tegal foofu sa loxo ñu dem café balaa neex saf saf ak jar fuut for tàng jër ngay naan di simbule xuy go njox yoor yëgle kaay naan maan kaay ma wax la dëgg judul denc ci Adji Sarr am na ci loo xamante nit ñaa ngi ko doon wax dara da cee amul du dëgg nga ni ma maa la wax lii yoor yëgle kaay ko wax déglul ma ne ko nga ni mu ne ma Adji Sarr ci jëmi boppam dawul génn dëkk bi rek maanaam koo xamante ni dangaa daw ngir wuti ji ndimbal mbaa wàllu ci beneen dëkk déedéet yoor a koy wax nee na Adji Sarr naan ni asile mooy ku jóge ci aw dëkk daw ci beneen dëkk ngir wut ko la protéger kaay ma xamal la nationalité ba nag Suisse ba waa yoor yëgle kaay naan maan Adji Sarr amul nationalité suisse de sénégalaise ba mu nekkoon ba nekk ni moom la nekk gaañi nañ bàyyi wax jëkk yokku geeg sof yu fi jàmbur ak tuumalaate gi ci réew mi yoor yëgle kaay ko xamle kii di article bi tax nañu daal di kaay yóbbu garde à vue yëgle kaay gi naan man doon ci sori li quotidien yëgle kaay lu xew mu ni man Simon Pascal Faye ci jëmi boppam ma nga fekk baax ca Sen TV ba ci jëmi boppam jàpp nañ ko tëj nañ ko ma nga ca garde à vue lii du lu ci wax fooy ak ci nasaraan mu naan ma il lui est rapproché d'avoir repris l'info sur une éventuelle convocation de Sonko par Ouattara article confidentiel d'Afrique confidentiel bii nga xamante ni moom la jëlaat reprise ko moo ko dugal ci guta ci diggante Sonko ko Ouattara ca la wax yëgle kaay gi naan maan Vox Populi yëgle kaay naan maan ndax bu ne accident xel yi du dem ca fa cyclo kay ndax yéen a ngi fàttaliku cyclo kay cyclo googe yëgle kaay gi naan maan accident amati na fa am fa nga xamante ni moo di fa Mbàkke yëgle kaay gi naan maan am fa nga xamante ni moo di ca Mbadaxun waaw ci ñetti accident yëgle kaay gi ne ñetti nit ñàkk nañ ci seen bakkan ñu am 46 blessés ëpplo am te ñu ca gaañu yu metti waay yëgle kaay gi naan man Tribune loo xam ci Simon Pascal mu ne ma def na 20 ans de journalisme mës am benn faute bu ko mën a jàppee loolu de woy wu rafet la ñu wax wëlbatiku nu xës ci laas yëgle kaay mu naan ma kaay ma xamal la Mansour Faye xam nga ko maire Ndar ba Mansour Faye ci jëmi boppam neeti nañ ko bul tukki jafe-jafe tukkam yi yëgle kaay gi naan man demoon na ci yoon ba yoon mayoon ko ci dëgg de lan moo tax ñu téewaat ko liyee jara laajte moom Mansour Faye yëgle kaay gi ne ci aéroport waa des ne ko doo dem Le Quotidien yëgle kaay naan man lii nag li nga xamante ni moom mooy agression contre l'état de droit ci jëmi boppam moom la loolu la Mansour Faye xamle Mansour Faye mi waa jàpp nañ ci jëmi boppam dañ koo xañ li nga xamante ni moo di aw xamaku yellee fam surtout Quotidien yëgle kaay naan man Mansour Faye daal li ma la ci mën a xamal tuut te bariwul mooy tereeti nan ko nee nan ko doo génn dëkk bi luy problème bi damaa xam dialogue politique bi yëgle kaay gi naan man surtout Quotidien ñi nga xamante ne ñoom ñoo di opposition bi di waa FDR waaw la ñu wax waaye ñoom kay tegees nañu seeni condition ay ca waaw maa la ko wax condition ba mooy lépp daal li ñu bëgg mooy na ko dëgg daal di lal bëggunu kenn ku nu tegal ndëgg sërëx wax nu lii ñu ñëw ñu jaf leneen ñoom daal loolu la ñuy bañ wax leen itam ni nga xamante ni noonu la Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii nga xamante ni moom la ñu dénk réew mi di doxee ak kàddu yi muy yëkkati ci jëm boppam moom jaaxal na leen ba ci premier ministre bu super fort bi mu wax ñoom ñii jàpp nañ ni kilifa du waxee noonu la yëgle kaay gi naan man moom kay mi ngokkaay ma xamal la Mansour Faye ne lu ma yoon may dinaa ko jël duma bàyyi mukk mbir mu muy seet Mansour Faye naan fii lan ma nangul naan mën naa génn réew mi may ñëw di génn réew mi ngeen ma du ci
dal duma ko nangu dese ko waxal ci mbirum ki nga xamante ni moom moo di Samuel Sarr mi le yëglekaay gi naan man feebar tawat waa lañ ne meeku de yëglekaay gi ne évacué nañ ko lu tolloog ñeenti yoon ca fa nga xamante ni moo di ca hôpital militaire bu Ouakam enquête yëglekaay naan man Sénégal ñàkkati nañ ku dis ci moom kooka kana ñu ne ma Badio Camara ay waay ñàkk nañ yëglekaay naan man décès du président du conseil constitutionnel def na 40 ans ci service li nga xamante ni moo di magistrature gi lée carrière boo xamante ni carrière u rigueur dëgg la parcours boo xamante ni mën nañ koo tuddee parcours d'un grand serviteur de l'État Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko xamle nit ku baaxoon humble affaibule ku mësta ragal dara wàllum état de droit fii ci réew mi askan sunu gaal gi lée rôle bu am solo la ci doon joué kaay ma xamal la ña nga xamante ni ñoo jàppoon xale ba di dóor yëgle kaay gi naan man ca Saint-Louis ñett ñëpp jàpp nañ leen ay waay booy bii doon football ba faatu yëgle kaay gi naan man mu ngi woo ci turu Pape Goudiaby yëgle kaay gi ne ci match bi mu doon football la faatoo académie avenir foot ca terrain ba la booy bii di Pape Goudiaby faatoo yàlla na ko yàlla yërëm amiin gaynde yi Lions yi yëgle kaay gi naan man record lu xew mu ni ma Sénégal ak Côte d'Ivoire ñoo fa séene daje niki 16h tey ji lee match bu nar a neex ala doome moom kay rijji ak tas sa baara mun a tës gi la ñuy xaar ci ñoom gone yi maa la wax li le stade Léopold Sédar Senghor réception ba ce vendredi tey ji lee ay waay ndaw samba waaw kay stade bi moom danoo neex mi ngoog sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu sur revue de presse wolof ak Fall Damel jaakeen jëf jërë ngeen jëf jaageen jëf mbokk yi xarit yeeg dëkkandoo yi ci topp geeg teewlu gi seen booster naturel am na 78 la 453 48 86 seen mbokk seen xarit Fall Damel ma leen ko indi la ci revue de presse bi également ngeen teewlu ko Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm sama xarit fans number 1 mu nee mooy fans numéro 1 lii de la wax kon ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la jaajëfal soppe yi yéen itam kenn amul seen fay ok waaw gars yi dee ngi waajal le 13 soppe Fall Damel yi war a tajee toog waxtaan macha allah donc ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar bu ko kenn wuute waaw kay waaw waay yow lii kat nar naa neex ba dee di ba dagg ca loolu waaji naan ba dagg ca waaw kay waaw bëgg nañ ñëpp nag jox ñëpp seen wàcc waay kontaan ci ñëpp itam waaw képp ku ñuy bàyyi xel rek ñu ngi lay bëggee di la jox sa wàcc waay dellu di la kontaane waaw kay ñaaxa faal te pirum ndëri sama xarit la maa ngi koy nuyu waaw kay jaxate maa ngi lay nuyu këll-këllee ñaawal sama waa ji kenn du yow ci réew mi waaw di nuyu képp ku ñuy bàyyi xel waaw sëñ bi naam ñang soppe bu mag bi maa ngi la bëggee yow itam kay moo ñëpp laay nuyu grand sëriñ mii duma ko nuyu kay ay jaw moom mooy El Maestro nag sama xarit la Isaar ñii samay xarit lañu waaw kay borom bës bi màgget sama xarit la ñu jàll waaw kay fi mu ne nag ñu ñëw directement ci li nga xamante ni moo di xalaasmaa waaru bi mooy ndaw soosu ñu ni daa faatu ci appartement am na ko ci témoigné nañ ko déglu directement rek yëf yi doy na waar de doy na waar lool. moom la baax léegi moom ma ko waxee mu woo ma téléphone ne ma petit woo ma moom sax dama bibee na ma woo ma woo ko téléphone mu ne ma xam nga mu ne ma menace ma ne ko ban menace mu ne ma menace bi nga dëkkaloon ma ne ko waaw mu ne ma dafa décédé ma ne ko ah bon ma ne ko depuis kañ mu ne ma pourtant si Blaise Diagne bi de ma ne ko pourtant man romb naa fa ak sama woto affaire yooyu noonu mu ne ma ne ko waaw ma ne ko mais man dama yaakaaroon ne accident laa ko foofu loolu laa ko foofu parce que maa ngi gis police scientifique ak sapeur rek yëpp mais pour man accident ma waxee loolu ma ne ko pourtant romb naa fa lii tout de suite nii mu ne moom moo décédé ma ne ko loolu yéeme de voilà suñu nag mu ñibbee après comme ça sama jabar xamante ne ñun ñi ñoom dëkkoo ñun ñëpp si laa ko informé wax ko moom waaw bi ma ko yëgee non dama nelaw dama guddi gi yëpp nelaw parce que dafa nekk une personne boo xamante ne dafa baax dëkk nañ 3 ans presque 4 ans wallaay du déranger kenn wàcc liggéey ñibbis man loolu laa ko xamee te et puis dafa bette daal dafa bette trop parce que loo xamante ne yaakaaroo ko ak koo xamante ne avant koor gi man jaar na sama place def transaction boobu ñëw sax mu ne ma yóbbu kon fii nga ne waaw ma ne ko sama place bërëb bi ma ne ko dee fi jaar fii sa place affaire yooyu noonu mu ne ma amul problème dinaa fi jaar après koor gi noonu gisante wuñ déggante wuñ maa ngi numéro maa ngi lépp mais ku neex a dëkkal la wallaahi ku neex a dëkkal jàpp njàmburam te julli moom man moom sama jabar dama ma ne ko dee roy si munaas julli moom fu mu ko fekk day jul di wér
kon daal ñi nga xamante ni ñu ngi génne ay kàddu di ko teg ci kaw ki nga xamante ni tey moom moo dem yow mi nga xamante ni miin nga ko maanaam jàpp ak julli rek ak jaamu yàlla nga ko xamee. loolu laa ko xamee man moom sama yaay ak sama papa dañuy yar si jaamu yàlla si julli man des fois sax su may julli nii tak damay seen gis ko mu génn yàlla si yaa dem si couloir bi noonu di julli. ma ne ko mun naa lii da baax na mu ne ma yii bëti wax dëgg loolu lañ fi am jaamu yàlla ak liggéey moom après nga defe naa côté Pointe bi noonu bi ma ñu dëggee fa la doon liggéey les places yi bi ñu demee après ñoom si dañ ne ñoom léegi ville lañ nekk léegi mu ne comme te pour jël auto ville pour ñëw fee Ngor Almadies day sori léegi il préfère mu fa Sacré-Cœur lañ ci dëggoon na Sacré-Cœur sax après par la suite bañ dajee nag mu ne ma petit léegi de maintenant laa dëkk mais ne ko maintenant mu ne waaw mais ne ko maintenant sax mu ne ma si côté Ngaraaf yi noonu affaire yooyu noonu fii quoi mais ne ko ah bon mu ne mais mosuma fi ñëw nag mosuma fi ñëw genre affaire yoon téléphone des fois ñu dégg non wax dëgg yàlla moom loolu moom wóoruma quoi parce que moom néegam la doon nekk si wàccee dugg waaw dafa moom il est comme ça moom dafa réservé wu pour ma xooloo du sax xool nit pour mu sigi nii des fois su ma nekkee si kaw noonu di entraîné sax si mu ne pëdi yaa ngi wala des fois may rax sama dàll mu ne pëdi xay rax sa dàll mais na ko waa si loolu lañ nekk mais dafa réservé wu man musuma ko xamee lu bon wax dëgg yàlla nag ku nekk sa bam musuma ko xamee lu bon musuma ko gis mu def naka sulul noonu ndax depuis 2020 ba presque kër bu njëkkoon dëgg max moo fa nekkoon ñu jugee foofu dëkkaat beneen kër max moo fa ne troisième fois nag ba ma génnee dem wutiwaat ba feneen fu gën a yaatu affaire yi c'est lañ séparé mais mosuñu séparé depuis 3 ans. tey kon message bi lan lay doon ci ñi nga xamante ni ñu ngi yëkkati ay kàddu wala sax di bind loo xam ne naka su dul noonu la di ko teg ci deram. non mais nit xam nga Sénégal moom dañ nekk dëkk boo xamante ni interprétation day bëri mais koo xamul mënoo ko juger. si yaa ngi dégg tey mënoo tofee nga xam ne sekku leen benn relation xamul la xamoo ko nga bëgg wax si moom loo xamante ne yow wóoru la parce que lii mun a dal ku nekk yaa ngi dégg parce que nit moom da ngay sóoraale ëllëg te bul yor sa média wala nga yor sa téléphone rek nekk derrière du clavier ngay wax lu la neex yaa ngi dégg parce que ëllëg moom li ko dal mën na la dal parce que kenn xamul fay mujjee ëllëg kon lépp nañ ko rafetal man dama part xamewuma ko dara lu bon wax dëgg yàlla sama xarit la woon sekk nañ relation amitié mu nekk ku baax koo xam ne liggéey wàcc ñibbisi mu wax lu mu guddi day ñibbisi day liggéey wàcc ñibbisi loolu rek lañ ko xam ne du leneen nag loolu la waaye ñu ngi sant yàlla bu baax di leen jaay ak yéen ñëpp merci beaucoup. tey nuyu. waaw maa ngi leen di fay bu baax. tur bi naka la. As. d'accord As tey ñu ñëw fii ci marché bi ñëw seet si leen gannaaw bi nga xamante ni dafa am benn xale bu jigéen bu fa xam ne daf fi daal di ñàkk ba kanam niki démb nga nekk mbokkam waaye nekk a jot koo xam ne tamit jot nga ci am loo ci fekkee lan nga ñu mën a wax rek ci li nga jot a fekkee ci li nga xamante ni moo di génn ak àdduna xale bu jigéen boobu gannaaw bañ la ko jaalee ba noppi. waaw xale bi daal munaas xale bu baax la woon quoi man sama kër maam fii la màggee quoi ñoom ñoo ko yar ba nu mu toll nii après mu ñëwoon dëkk fii vraiment jullitele woon ñun lu baax lañ ko xamee quoi léegi nag toog nañ benn certain moment temps yi passé ay copines am ñoo fi di ko seet ne gën nañ am ay nouvelles am depuis mercredi quoi tu vois di ko seet tout le temps di fi ñëw di ko seet xam nga démb nag sa fi frère am bi ñëw benn frère am quoi ne léegi foog mu yëg xool nekk bi quoi ñun si lañ ko xelal ne ko ñun bu ñu sañoon nga dem xooli police ndax ñoom ngay ñëw xool quoi te gars yi ba ñu ñëwee yëg si kaw lañ bëgg bunt waaw benn frère moo fi ñëwoon quoi ba ñu seetee ba sonn moom daf fi ñëw quoi ne bu ko ànd ak gardien bi yëg si kaw quoi xool kon ça veut dire que moom dañ ko yàgg di wër. waaw yow ça fait depuis mercredi lañ gëj a am nouvelle am depuis mercredi waaw parce que dafa tàggoon ne dafa xawoon tawat la après gars yi di ko woo si téléphone am mënuñu ko jot tu vois léegi nag démb la fi benn frère am ñëw ànd ak policiers yi gars yi bañ yéegee si kaw si lañ découvrir corps bi quoi voilà. mais corps bi démb ngeen ko gis mais xamu leen exactement kañ la faatu comme depuis mercredi ay mbokkam ñu police scientifique ñoo si mën a wax dara quoi parce que ñoom après police scientifique bañ ko daajee policiers dañu mettre foofu en quarantaine kenn jegewul xaar police scientifique ba ñu ñëwee ñoom dañoo dégager ñëpp tu vois dugg def seen investigation xool yëpp ñun si la ñu gëj a xam li xew quoi voilà waaw si la ñu gëj a xam quoi. non policiers
gisee ñoom automatiquement ba ñu gisee corps bi dañu mettre fa à quarantaine parce que nangu wuñu preuve yeex yooyu parce que police scientifique dafa dañoo def liggéeyam lañ mettre ñëpp à quarantaine génnee ñëpp xaar police scientifique ñoom ñoo ñëw après def seen liggéey quoi. moom kese moom moo nekkoon ci néegam. waaw moom kese moo fa nekkoon la. warul ba xam ak jotoon nga ko xam bu baax. waaw xamoon naa ko. ci lan la waroon. bon trentaine bi tegoon non normalement waroon na am trentaine yu teg quoi mun xale bu baax non xale bu xam ne moom fii lañ ko yoree sama kër maam fii la yaroo quoi bu nekkee xale ba nu mu toll ngeen ko yor bu rafet quoi voilà. amoon na borom kër ak njaboot wala ci néeg bi ñu ko suulee ci kaw wala waaw parce que moom je crois que amul woon borom kër quoi mais daal ku jullite la woon quoi koo xam ne vraiment xamee wuñ ko dara lu tu vois liggéey wàcc lañ ko xamee woon tu vois. ci xamee dara googu sax bëri na rumeur yi nga xamante ne nii ñu ngi daw ci côté boobu ay que moom xale yu jigéen ñi dañu paan kilifa dañuy jëm jëli appartement waaye moom boo ko ci woon moom da woon genre boobu moom da doon liggéey wàcc ñun loolu lañ ko xamee xamewuñ ko lu négatif waaw ba si keroog yaayam sax ba mu ñëwee sax dem ba bi taxul yooyu la woon wax jullite la woon loolu lañ ko xamee alxuraan lañ ko xamee jaamu yàlla tu vois loolu lañ ko xamee quoi mais xamee woon ko vrai même man fii appartement am na ñu jigéen ñi fi da ngay gis gars yi daan xëy góor mais ñun mësuñu ko gisal góor liggéey wàcc lañ ko xamee même sax ñi mu dëkkal nañ dafa réservé bu ëpp sax moo taxoon sax gars yi yéex a découvrir corps bi parce que moom dafay liggéey wàcc amul wax kenn xam nga ça quoi la. ci jàngoro wér-gu-yaram ñi wax ne dafa doon dund ak feebar asma ndax waaw loolu tamit dégg naa ko quoi gars yi ñun dafa asthmatique woon quoi waaw xam naa asthmatique tamit dafa doy waar en tout cas daal lu si mën naa am yow loolu police scientifique yi ñoo la mën a wax après lu si am ndax asthme bi la ndax dafa dañ ko rey wala ñoom daal ñoo la si mën a wax lu leer quoi voilà. waaw pas bu baax noonu quoi xamante woon nañ nii rek mais pas bu baax a baax quoi sama kër maam daal la yor saa yu rombee fi day ñëw des fois fee la may nuyoo gis nga fële gribe xam nga escalier may appartement yi fee lay tox nuyu ma ça va yëg tu vois. non loolu ko keroog ñëpp la metti jour boobu ñëpp la metti ñun dañu jaaxle quoi parce que man mënu ma koon gëm si laa yéeg xool si la dem si buntu policier yi téyuñu foofu l'affaire metti woon na trop quoi. jërëjëf ñu ngi lay jaale bu baax ok jërë ngeen jëf mbokk internet yi gannaaw nag niñ leen ko waxee ba léegi ñu ngi file ci Médina gannaaw xale bu jigéen bi nga xam ne moom la ñu daal di fekk démb mu daal di ñàkk bakkanam ñu ngi toog nag ak ki nga xamante ni moo di délégué de marché bi dañu koy nuyu rek bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi bu ko defee ñu daal di xoos dugg si waxtaan bi sëñ bi ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay soxna si. tur bi naka la. Mouhamed Diouf quoi je suis le délégué du marché centre commercial Roxy maay délégué bi fii ci marché bi quoi. d'accord délégué gannaaw ni ki démb bi ñu jotee information kan dafa am benn xale bu jigéen bu ñu fekk fii mu daal di faatu nga nekk délégué de marché bi comme ni ñu may def saa su nekk nit boo demee ci fenn ca kilifa nga daal di njëkkee nga est-ce que mën nga ñu jox ay leeral ci li nga xam ne moo xewoon ci ni ki démb. waaw d'abord maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñu mbokk internet yi bon di xam ne dañu am tiis démb tiis bu metti fii ci centre commercial bi ci kaw ci appartement yi bon démb parce que ñun suñu liggéey guddi la ñuy wàcc quoi fii moom presque on est là jusqu'à 22h en tout cas démb daal bi ñuy toog ba vers 21h la auto police ñëw gaare bon ñu après la auto police bi yéeg ñu foo ne sax dafa am lu xew ci kaw ay xeex yooyu mais par la suite la gardien bi wàcc nañu dafa am benn femme bu décédé ci kaw waaw. du dégg ngeen ko ci yàlla dañ ko ñaanal yàlla xare ko ci àjjana gën a kawe mi ngoog de ci yàlla léegi dëkk yow kese wóorul dëkk ak nit ñi wóorul léegi bu nu jëm dëkk ak nit ñi wóorul dëkk yow kese wóorul léegi noonu nit di def dénk sa bopp yàlla. yal na nu yàlla sàmmal boppam gaañi ba suba ak jàmm jërë ngeen jëf.